laan bi kum njiiti réew mi Macky Sall delloo na kurpañ ba Ousmane Sonko fa ko contre attaque bés bi yéene kaay ñi ko xamal ca ndajem xàttekat ya démb fa la njiiti réew Macky Sall wax joo xam ne ku ko dégg xam ne Ousmane Sonko moo ko moom yaw seetal njiiti réew Macky Sall fa wax ne ñun état bu Sénégal fa ñuy wéy di défendre ëtt attekaay yi te duñ ci am benn maslaha attekat yi fa ñuy taxaw ci seen wet laas yéene kaay ne njiiti réew Macky Sall kay fa sol démb mbubam xàttekat si du quotidien na ko moom kay fa mel ni ku roccaaw xeet rek jëmale ci képp koo xamante ne fa ngay dal ci kaw attekat yi alerte yéene kaay na ko fa fas yéene rëq ndigg képp koo xam ne fa ngay salfaane ëtt attekaay yi wala attekat yi ndax li mu wax fa leer nee na état bi fay défendre jàppale attekat yi ak wàllu yoon ci réew mi info yéene kaay na ka ñuy wax bâtonnier ba nag muy Mamadou Seck wax na fa fukki dëggam ak ñaar jëmale ko ci attekat yi yow seetal fa leen a wax ne suñ demee ba nga xam ne attekat yi wegatuñ leen ñi leen di attaqué di leen wax lu nekk wala boog attekat bi saa bu joxee dogalu atteem askan wi di ko ñaawlu wala boog ñu dem ba réseaux sociaux yi fa la ñuy songee di dal ci kaw attekat yi di ñaawlu ni ñuy doxalee loolu fa ñaaw waaye nag fa war a taxit attekat yi seen bopp ak mboolem ku yëngatu ci wàllu atte nga war a xolaat sa taxawaay ma ngi ko waxee ca Vox Populi bés bi yéene kaay na bâtonnier ba kay attekat bu mag ba wax na ñëpp ñu xoolaat seen doxalin attekat ak ku du attekat ca Le Quotidien moom bâtonnier bi fa wax attekat yi na leen indépendance de la justice bi ñuy wax taxawaayu kenn ku nekk la war a nekk ci yéen réew mi yéene kaay ne suñ waxantee dëgg attekat yi ci boppam fi mu toll ni ñoom la askan wi di joxañ baaraamu tuuma naan fa xam ñu bëri ci ñoom attekat yi fa ñu far ak nguur état lu mu bëgg ñu defal ko bañ a atte dëgg ba tax bâtonnier ba fa waar attekat yi ak mboolem kuy liggéey ci wàllu yoon léeg si ko yéene kaay di ñu xamal na Abdoul Mbaw fa dugg attaqué Ousmane Sonko ba pare fa woo mboolem responsable APR ne nañ taxaw ngir xeex jàmmarloo ak Sonko Vox Populi ne APR kay fa ñoo tontu Ousmane Sonko ginnaaw kàddu yam yëkkati ca Kër Massar meeting am ba fañ koo njëkk a xamal na ko gis nga yow fa ngaa wax ne miraas nga sa bopp ba pare waaye ñun waa APR yi xott nañ suñ malaanu càngaay ba pare su fekkee fa ngaa bëgg guerre yow Sonko da nga am guerre ndax fi ngeen ñuy fekk Aline Badara Ly maire bu Koungheul moo ko wax ci biir yéene kaay bi Thérèse Faye tamit feelu ko ci yéene kaay bi ne fa jot Ousmane Sonko ñu teg ko place am te faa bëgg mu xam ne danañ ko attee ba pare réewum Sénégal continuer nekk réew mu rafet ba pare am démocratie ba tax Aline Tine njiital Africa Jom Center ne lii raam ci ñag bi la jëm xam nga wax naa ne Sénégal boo moytu ci guerre civile la jëm ñu bëri di dal sama kaw waaye ku xool te am jàngat xam ne lii fa mu jëm baaxut ci réew mi ba tax man faay waa bitim réew tubaab yi ak ku mën a doon ñu arrêté lii di raam Sénégal ndax fa mu mujj du baax magam waxoon naa ko moo gën magam xamoon naa ko lii yéene kaay ne waa Forum Justiciable dal nañ ci kaw Alioune Tine moomu na ko société civile kenn du ci nekk di wax loo xam ne fay kañ fitna d'accorduñ ci sa kàddu yooyu nga wax de waa Synergie républicain ñoom it nee nañ Alioune Tine li nga wax waroo ko wax fa ñaaw Alioune Tine mel ni ku naan leen yéen fa ngeen di xale rek wala fa ngeen a gis dëgg gi te ñëmu leen koo wax moo tax man li may wax fi mu toll ni mooy waa CEDEAO yi mbootaay réewu Afrique yi faa bëgg ñu dugal seen loxo gaaw ci Sénégal balaa lambaaye ñaaw ma ngi ko waxee ci alerte yéene kaay Abdoul Mbaye nekkoon fi njiiti jëwri ni ne man faay sàkku ci Ablaye Wade ak Abdou Diouf ñu wax dox tànki jàmm ut solution ngir réew mi bañ a tàkk te buñ ca waxul fa la jëm de Tribune yéene kaay mel ni ko daan ko li nga waxee dëgg de gis nga waa Pastef yi ak waa Benno Bokk Yaakaar yi ragal naa faw ñu jàppante de xeex te su boobaa diggante ay nervi lay nekk ku nekk ak say nervi te boobaa du jur jàmm l'évidence yéene kaay na ko xëy waxal wax ji faa bëgg ngeen xam ne xeex jàppante rayante mënta ñàkk procès Ousmane Sonko bii baax na rek nañ dem GP yéene kaay na ko Ousmane Sonko moom ci boppam sax ma nga yëgle seen meeting bu mag buñ bëgg a amal ca Mbàkke gannaaw bu ñu wàccee Kër Massar mbooloo mañ fa dajale mësta am ci histoire politique Sénégal ca terrain Kër Massar ba 24 heures yéene kaay ne neexute dégg waaye mbiru Sonko ak Adji Sarr bii wàllu yoon daal fa mel ne fañ koo salfaañe dugal ci politique moo jur li yëpp léegi faay laajte Ousmane Sonko mi est-ce que foog ngeen ne dana arranger français yi tubaab yi pour bu nekkee président waaye ndaw yi ñu gis ñu ngi ci gannaaw Sonko de Alioune Tine ne man daal faa bëgg ñu toog nguur gi ak kujje gi ñu waxtaan seet pexe ngir fitna bañ a jóg ci réew mi ndax su xasee tàmbali kenn xamul fu muy yem te li fi amoon mars 2021 war naa yey ñu bëri leer laneen lu leer ba yegg ca nan ñi ja mooy ne njiitiram Macky Sall ma ngay gën a waajal waa APR yi ak gën leen a ñaax ndax fa leen a wax ne li waroon sama diggante yéen yëpp def naa ko léegi nag su fekkee fa ngeen a bëgg ñu des ci nguur gi fa ngeen di wàcc terrain bi xeex ko ña xeex France surtout seen soldat sax ngir ñu génn seen réew ma du ñenn ñu mooy waa Burkina Faso réew mi yéen a kaay ñu ko xamal fa ñoo dàq français yi de soxlaatuñ leen fa te mooy yéen a kaay moom di ñu xamal ne jëwriñ ju ñu dénk wàllu aada ak cosaan def na lu ñaaw yow seetal ca diwaanu Kaffrine fa accident ba amee woon lu ëpp ñeen fukki doomu aadama faatu ca foofa lañ dem ne yooyu yaay fañ fay organiser ay festival ak ay sabar fecci ca kaw bàmmeelu niw ya nga xam ne ña ngi leen di jooy te noppeeguñu ana lu gën a ñaaw loolu bërki démboo njaay tey Kaffrine ña nga ca ay mbumbaay ak yu ma la mën ta wax loolu rafetul laneen lu
rafetu te amee ca Casamance mooy xab xale bu góor daal ay bandi yor ngàndaay fañ ko jël sàcc yóbbu ko ba soldaar sang koy wër réew mi yéene kaay ñi ko xamal laas yéene kaay moom di ñu xamal tooxi doona bu mag benn xale bu góor daal bu xam ñaar fukki at ak juróom benn nijaayam ci boppam lenqe moo ko rey l'observateur ne musiba bak ray gi ma nga amee ca kër ay da njaay badaloo ma génnoon àdduna waa ji ñetti jam-jamu paaka la jam doomu rakkam mu faatu waa ma ne cay Sénégal rey na ko jam na ko deena rek ngay dégg presque bët bu seen nga dégg ku ñu rey ci maa tey acca rek nañ dem feeg defu leen fi peine de mort ku rey nit ci maa tey ñu rey la rey gi moom fay gën a bëri rek